ko ca def muy sa coobare bopp joo xam ne amoo ci benn intérêt loolu bariwul waaye yemoo foofu de Macky Sall dafa yéeg def la ministre ñaari poste jox la te mu wóor la ne bu doon xam-xam doo ci jot ndax yow wéygalu yàgg doog a jàngi ABC lijjantil sa bopp ba mën a lire di wax français dem ba mu yàgg nga lijjanti ba mën a wax anglais fay ñu jàngal la loolu ñun ñëpp xam nañ ko fi la ñu fekk bu jox la ñaari poste ministère di la fay ñaari salaire ci xaalisu askan bi Abdou Diouf a ñu ci génnee moo woo Macky Sall ba mu ñëw mu ne ko bul saboote liggéey bi du nii ministre de la culture bul ko jox ku jàngul day dem taxaw fenn nay wax li muy wax sax du jub mu rocc ndànk ministre culture bàyyi la touriste defe naa nga dox tuuti ñu dindi ko ministre nga mënu la caa dindi ndax mu fexe ba mu dugg ci palais bi jëmloo nit ñi ne Macky Sall baax na ci nga bokkoon lan la lay fayee mooy di la fay weer te doo mës a liggéey ci gouvernement bi benn bureau bu ñu lay gis ne fii mooy bureau ministre conseil bu Youssef Ndour yow wóor na la wóor yàlla ne li nga enquête ci xaalisu askan yëpp liggéeyaloo leen ndax daa woo conseil Macky Sall dara wala bariwut te yor nga alal jurut jeex dimbale woo xeet bi lu tuuti si xeet bi yor Macky Sall di ko yàq nga ànd caag moom loolu la la nit ñi bañee du dañ laa mere de dañ laa bañ parce que da ngaa ànd ak ki tax ñu bañ la waaye yow ci sa jëmmi bopp sax nag war ngaa xam ne bañoon nañ la doonte la àndoog Macky Sall ndax li nit ñi séntu ci yow ba léegi déggoo alal ji nga am yëpp ci Sénégal yi nga ko jëlee dëgg la da ngaa wéy ñu fay la ko waaye mënoon nga ko jël delloo ndax am na koo xam ne ci dëkk bi la nekk di commerce ba am xaay bëri buñ ne inondation am na mu génnee xaalisam Youssef Ndour loo ko fanweeri at wala lu jege ñeent fukk yaa ngi wéy ci Sénégal est-ce que mën ngaa génne lu man ñaar fukki yoon rek loo dimbale ay Sénégalais lu ëpp fukki nit man gëwuma ko nee nañ nag indi nga emploi Sénégal mais emploi bi nga indi fan la jógee li la Macky Sall nangul loolu la Abdoulaye Wade bañaloon ne woon na télé yeeg rajo yi nga yor moomuloo doo ko fi samp loolu moo la yóbboon ci Macky Sall nga ànd ak moom xeex Abdoulaye Wade bi ngay wax nag da nga ne woon nit ñi xaay bi ñu la disoon yéen a ko moom lekk leen ko te bu wootee ngeen waree la Macky Sall ñu yaakaar ne da nga am gis-gis bu sori ci ne Macky Sall mën naa yóbbu Sénégal fi Abdoulaye Wade tële waaye ndekete yow la nga gisoon mooy Macky Sall mën na laa yóbbu fi la Abdoulaye Wade xañ nga ànd ak moom muy def lu naqari Sénégalais yi yoroon lor dimbale woo leen Macky Sall lu mu def mosoo cee àddu kenn mosulaa gis ci menn mbooloom juróom fukki nit moo xam ne du wut ay wéy fenn fuñ la séen lu juróom fukki nit ne fa jëm ci kaw du dëj du ngénte jàpp leen ni Youssef Ndour intérêt personnel am moo ko fa yóbbu yaa ngi muus ci kër amu leen différence kër Youssef Ndour ci Sénégal muus ci kër rek lay ne bu bëggee lekk risu la gendu bu suuree demu yoonam boo feebaree mu dem bu jàppee jaan andil la boo reppee mu dem yoonam daanaka noonu nga mel ak Sénégal ñaata at ngay jël sa micro bi ñëw bëri si dajale xaalis bu di dex dem delluwaat sa kër toog silmaxa yaa ngi yelwaan gumbo yi école yi ñi dugg ci ndox mi ñi lakkale réew mi amul dara histoire bu fi amul ñi dee ci kaar yi ñi dee ci accident càcc gi amul benn dërëm boo ma sa dégg man boo xam ne dañ ne lii mën na fukki millions Youssef Ndour a ko joxe mën ko joxoon groupe sàngam bu dee loolu am na lu man ñeent fukki at yaa ngi wëy at mu jot am nga asaka jopp 10 millions est-ce que génnee nga at mu jot lu toll moom Youssef Ndour wëy wax lu neex nit ñi dafa am moment bu mu nekk soo koy def tombe ca da ngay yaakaar ne yow la nit ñi topp léegi li ngay def dafa soppi ko détenu politique Sénégal yi nga xam ne ci gouvernement bi nga nekkoon biñ koy def mu fekk la génnal nga wax ci loolu soo bëggee nit ñi déglu la sa micro bii déglootuñ ci lenn lu nga wax dëgg Macky Sall comme conseiller nga conseiller nga woon wala bu loolu amul nga ñëw farak Sénégalais yi te loolu sax du yomb nag ndax Macky Sall moom lim la defal yëpp faveur bi mu la jox ba nga nekk ci réew mi nekk téléem boo déggee ne yaa ngi ànd ak Sénégalais yi bu kerogee tama dana la ëpp buum léegi tey nga fay ñu fa facture la 3 milliards de taxes yoo xam ne xam nga ko xam na ko waaye patt yi nga pattiral wala ànd gi nga ànd ak moom nelawal gi ngay nelawal askan wi loolu moo ko neex ci yow ba waxu la dara suba jëlal si ne ko nga ne libéré Sonko démb bi ngay wéy loolu lañ doon wax sa pegg doo juum ba laal ko boo ko laalee boo ñibbisee Sénégal fay 3 millions à la main fay 3 milliards pardon taxes yoo xam ne war nga koo fay te ne ceel kon yow liñ lay conseil mooy jéemal nga tëdd yow kenn képp nga jaganoo sa loxo nga xalaat sa àddina sa juróom-ñaar fukki at jege nga ko sa juróom-ñaar fukki at jege nga ko say sët dong foo taxaw tey sa morom néewtu fa kuy sa morom rek ma nga ci jàkka jëm yow ba léegi yaa ngi ci mpo xalaatoo àllaaxira xalaatoo ne lii war naa jeex
xalaatoo ne alal ji nga am lépp ci lu araam nga ko am xalaatoo ne ab jullit nga sa yoon newut ci loolu ba tey ji tey nga gën a bëgg alal seytaane lonk na la buumam gi di la xëcc dellul gannaaw nga tuub jéggalu yàlla na la wóor ne li nga dund dootoo dund lu des noonu li nga mënoon dootoo ko mënati li nga daan lekk dootoo ko lekk li nga daan jëf ci say bànneex mënatoo loolu ñi nga àndoon ak ñu bëri dem nañ bala fi war ngaa def marche en arrière xalaatal sa bopp lii xew France tey de waroon nga cay jàngee waroon ngaa